والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله مبارك جلدي في دجي. نجلن دنيو دلن زيارة دلن بلو أق دلن بل أق. نيان يالله تيمباخم. أكتي بارك بس بوتاد بي يالله بولي نانغول. جيتل تي نيو بي سيرين بي ديكو زيار ديكو واخ مرحبا مو ملني تاي جي دي اديوما دي سانغو بيسي رواتينا غونو اديوما يالا نغي دوغال ñuy def hadaratul juma ñok mbokk yek ko bokk def muy lu am solo dhikru asril juma lu ko upp amul innamal mu'minuna ikhwa فاصلحوا بين اخويكم ني واخني سيرن بابا كثير رضي الله تعالى عنه دا فا واخني كي ني واجال تي كرم با نوبي نيوم بو ني بوكي داجي تي اتبا وعليكم السلام ورحمه الله ني ني بو بوبا انما المؤمنون اخوه ndax bu boba ku ne di nga xam li la war suñu hadaratu juma tay wax deug yalla ñepp ci bekk xamna dañuy wax rek serigne bi mu doli ñaanal palme cohesion bi fi nek yalla na sax ndax kenn du fi xamé bu lu melni amé ki bok ci tariikha sangam wala ki bok ci tariikha sangam lolou dañ koy sante yalla bu baax serigne cheikh metti yane ci al mak yalla ta'ala anhu da fay wax ni bo nekké ci penc lepp lu ñu fay def ci lu baax bu li te kenn jitt te lii nii lu ko fawq amul ay mbokki julli ñu dajeloo nii di ñaan yeenenti jàmm nekk benn kooku lu ko fawq amul aljamaa nag rahma waa palma daal ku fi ñëw di kilifa seede nga loolu ñu ñu bokkoo nekk benn ba lu xew ñëpp bokk fa daje mu mel ni rek dañuy sàkku mu ñaanal lañu suñu ñaari jëwri ñi nga xam ne tey ña nga hôpital muy ngañ benk ak aaji ture saa bu ma leen di seeti damay jóge ci hôpital bi dem ba ca des wala ma jëkk ci bii dem ba ca des ma ci seeti kenn te seetuma ko ca des yal na yàlla defal leen chifa mu ñu gën a gaaw dégg rek nag xëy na sax teraanga la teraanga kenn du ko delloo léegi rek am na ko ko wax ci hadaratu juma bi bi ñu joxe kàddu defenaa suñ Cheikh Ndiaye bi su ko defee wax dëgg yàlla lii dafa am solo dafa am solo maa ngi lay wax léegi ne servir naa Louga ca commissariat ba bare na lu mu daan jullee ci seen jumaa
amna sama ben wolere ñuko xé Assane Sène mi ngi denc ci wa keur mam cheikh soxna suñu wax ciubu jeng Assane Sène momu tudde na ma dom ndax wolere lu ga dencion na fa soxna yalla weddi ñu ko soxna nday mbay te borom kërëm woon di ki lo way ku si won fofu Amar Sarlo xamna dal du ñu dem Sénégal te demu ñu lu ndax jabot ya fa ne su ko defé dal xamna pour bañu guddal dal ñepp begg nañu ñaan rek nga ñaanal ñu li na palma ni yalla na gëna sax yeen bal ñu wax wa salaamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi julli fi dajé ñi leen di nuyu lu bari di leen siara di wax comme ni señ mëru wax rek amna luma bett la ndax señ sa mom ko yom ba waxtane la way ko nakari waxtane la li ñaan yalla sa borom di doli ko ay leer defal koy xéewal té fa ko mam cheikh mi nga xamne mo daan taxaw bis bi di ñaanal señ ibrahim fi ñew itam sun borom yagal ko fi ndax damay wax na rek lu jafé la am ndax ko xara bi nga fi joge légui bu joge ñaar fukki at té liko sosal ci ay groupe bi soppé kër xamul mu tollu diko wacce ay kamila ta kenn ku ci nek manam fa ko xamé bu ko fas ko morom xamé kon nak dama nan ñi ne ci mom rek mom la def ci nit ñi kon nak buñu malef rek lu di wañal xama dal yeenañu bare ndax bu fekente na faral nga ko di jéglu man na wax na bép masala buñu wax wala lepp luñu wax lañ ca tont dang ko xam ndax nit ko xamné taxaw nga né wérante na nit ba tay gënt gi señ Touba mu ne ma la nga waxay deug koku ku ne xam na ne cër la tay lim daal wax na al halim doora ma yaqulu al harif fo xama yaqulu loy tam lu reey la ndax ñu bare li ñi jang borom xam fo mi waxe eggu fa waye nitu yalla lay wax na fo mi waxe kayena ko lol bokko na ci ay waxam masna fa dem and fa ak bakka fa ñoom ñi kër ndaysan ñi waxtaan ni mu ne am na nit ñoo xamé te sun borom may na leen képp ku ñu jakkar lool xam war nga texé wala waro texé mo xam nak ñu sañ ko wax wala ñu sañ ko bañ wax kéro samaay na nga def wad ndax day lu reey xamna señ sam dal ku ci wax mom fi ba suba do ko jéxal kon nak ñi gatt rek ndax programme bi mëna continuer jeere ngeen def assalamu alaykum wa rahmatullah jeere yeb bay fallu lool apon na bañ ko dos da nga bax ra waye ma na nga bayyi señ bi wax rek ñu tatan ndax bay sa mom ni nga fal wax rek yalla yokay leeram xamna na dal lima meuna wat moy kep ko xam ci yankay deglu ci tewlu ko ci xam limi wax ndax nak dafa bari ño xane meuna na sama xarit yo xane biñu soga deglu señ sam dañ na won ki mënu ñu ko deg ndax xamu ñu luñu wax waye bo doxal tout rek bam jël sa ruur rek lepp lu wax ci mom da nga xay daal xam day leer nañ man li nga ci wax beul man fallu fall mi la fa andal muy moma ñeuk ñew ci reew bobu tout rek ñuy muy tago ji lam ñu digalon rek la yow gëna mbokk teli bi bareng bi dañ fa ag kërok mu nako fallu nako damay bëgg tukki mu nako fojje mu nako espagne mu nako ba du ngeen dem ba fofu di aramal seen wërseul manako bay sam lan moy aramal seen wërseul mu ne ma xana dem ba ag fa difa jaay lu ñuy téré ba am te lu dul jeex te boko joyu wontum suñu borom dañ la ko wërseul ndax loolu sa wërseul la lool daal xamna na mom mo ne ko ma ko fal direct na comme lima jakkalu doom ji tok man mom bay sa mom degluma ay bandam rek man dama dan tok dika laaj mumay wax ma fa lu fa mi suñu borom dimbal won na ci ñuy bisu aduma bo xane bu ma sante suñu place castor dañ fay dem ci ngon gi di wax ak mom muni assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh señ bi ñing lay nuyu bu baax di la dalal di bekk lool ci sa teway fi mom yaakar na ni soppay señ sam rek ñoo fi nekk te li yakarna ni
cédé la ndax jëf ju baax ju reer té tay ñi fi téw ñëpp tay ñëw ñu rek luddul tatane ci ndax duñ doy mukk ci Seigne Sam man nak lima mëna wax ci Seigne Sam amna lo xamni Yalla dimbalé na ma ci modi ni bama nekké université di jang man ma nga doon jang droit nekkon tamit daara étudiant mouride wa étudiant mouride nekkon nafa ñi daan dem mermoz fa lañ daan jangé buñ massaana jangé ba nopi waye luma fataliku moy ñun sa yu Seigne Sam daan joxé cours ci faculté arabe ñun ñepp ño daan fap dem diko deglu ci lool mom ma ngi koy fataliku wa te janguñu won sax manam ñun droit lañ doon jang ñeneen di jang anglais ñeneen di jang lanen waye sa yu mësa tok su nopp ni tay Seigne Sam moy joxe cours ci faculté ba ñun ñepp dañuy dem bokk ak étudiant yi tok diko deglu te sa yo fuma sa deglu ba genn rek tawfiq lay doon ma ngi fatlu ko yit liggey bu am solo bi nga xamne liggey nako ci yoonu mouride ñun bari na ay xassida yo xamé ni Seigne Sam moñu ko mom moñu ci dimbali te sa gu xihar Seigne Sam mom moko traduire ak yeneen téré yu bari yo xamné ni waxuma la rek étudiant mouride ya fa nekkon wala bok julit ya fa nekkon waye même ay ñak yo xamné ni sax julit lañ buñ xamé Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul yakar na ni ñing ko xamé ci Seigne Sam waaw jërëjëf jërëjëf Seigne Cheikh Ndiaye yi la di xihar bi serigne bi ak kilifa yi mu andal yeb rek di xiaré Seigne Mbacke Mbaye yi xamé mu and ak serigne bi té mom dawel manam bok ci wa keur mam cheikh mbaye ñu xiar ñep ak talibé yi ak magi talibé yi japp ci liggéey bi ñiira señ aliou ñang mi nga xamanteni ba mom moy jëwriñi bis bi ak mbolam képp ko xamé rek nangu nga ñew japp ci di xiaré baye medul nak donc yépp rek manam li centre la xewal la tan suñu borom mi ñu dimbali ba mëna téw jotaay yi ndax Seigne Sam daara waxna yeneu Cheikh daara waxna do la ko wax sa baye bu ngeen rombe deuri aljana di len ci forcer ni wërseul ñi ni ko ya rasulullah ana lu deuri aljana muy mbolo mu dajje di fatali ko sun borom te sang bi nga xamanteni ba mo nu fi taxa dajale daana xir jami ci ñi fatali ko sun borom te tambale ko mom ci jëmum da Seigne Sam day amna xam xam day lol day kene wërante wuko waye yitté ju kawé day mayna ko lu bari ndax daara tok ci jotaay mu woor ke ni fini ni metti na lol tax waye do tax mu bayilam doon def ngir leggeel suñu borom yitté ju kawé yoge ak pastif bobé nak mom la gañu bax ni di soñi seen ñoo ñepp te xamné sangu yu bax yi di luñu gën di suñu nawla ndax ñoo bokku gëm yalla ak ab yonentam comme yiti ju kawé mom lañ sant ab julit Seigne Sam daana tar lool metti lool ci mom tax mu ba kon nak yitem ju kaw joye ne ci misal dafa jël doji dañu yap ko ci kaw dir diko togg bam bax ba ñor ndox ma tay ñoré ca loolé lan sé mom lay jox julit kon nañu xamné xam xam bobé yiti ju tan ak metit moko moy liko lan kon nak képp kuy borom xam xam war nga bayyi xel ci lolé moy yiti ju kawé rek japp toba moy li nane Seigne Touba amul mo ramak nangam yu démé nonu moy yiti ju kawé dafa am ño xamé dé lu sopp xam xam gatt bu ñëw la Seigne Touba amul moram dang ko xam lu sopp xam xam guddigu dang xam moy yiti ju kawé rek kon nak yiti ju kawé mom lañ sante ab julit Seigne Sam Mbaye dañ na ci lu nekk wax la ci ñu daal tarter taxum baye kon nak lolu di fateliku sahabatul kiram di fateliku mag ñi nga xamé dari ba ñom ñoo fi sas lepp bo le ko makarimal akhlaq bo xamé dari bi ba mbolem gañu bax ni lu mu xam ci ñom ci lu bax dañ ko wax te yalla tax té bu ko neexam xam ko bañ ko wax té jëf té yalla tax ak wax té yalla tax dafa mëna may ab jaam lu kalé Serigne Touba mim daan waxtané kenn ci mom rek da ba do waxtané
moy def ko xamné boko jëfëlé xottu ndox Seigne Touba day jël gëj xoti la ci bu mu wër kanila sax ciono turu ni waye barké Seigne Touba mo ci lamb moy bëgg té yalla tax tay bañ té yalla tax kon Seigne Sambay luko way defal defal nga ko gañu bax ñëpp ndax da fay nekk di léré diinu l'islam lolé nak ñëpp ñëpp képp ko xamné am nga ci xam xam dara ku manni xila wala xala la nga man lepp war nga ko ca def ndax ñaan dundal l'islam kenn nga ci ñom té bañ fi nekké dañu amani soxla am ay bëgg bëgg am lepp kon yow tamit la leen l'islam jéralal bo amul carton gaat war nga ca def la nga am sakem carton kon lolu non koy fatali sun bop diko fatali ñepp ñu gëna yok la xasaay ci kilifa yi sabatul kiram lu ñu gën ci misal di suné nawle ndax ñoo bokk gëm yalla mok gëm yëneenté bi malaka yi sax de li ni bax bo démé ci téré yi arab yi dafa misal né soit laj man umul malaka ana ñoo ñoy malaka yi ñu ni malaka al malaka yi aj sa mom ay jëm lañ ma lo xotani ñu bind bi noorin ci glaire a lolu mo mbirum suñu borom la kenn ko né mo xam na la bindé laye ko la wala sere bona waye bam daatan wax ci misal ibadun mu ko remone ci tekni la yakhsul la amaro way feulono way mboro so ci tekni hum ibadun mu ko remone kon kep ko xam yaang koy jeme yaang koy jeme noné anta ibadun mu ko remone yow tamit kon nak dafa am jëf yo xamné ci sun borom lay sababo ci ciobarem wa dafa am lo xamné njambar doomu armée da cey feñ kon nak njambar gogou buñu def ku bax ñu ni rek ah yalla de yëmal waaw yalla yëmalul waay dañu tuddu jambar tuddu yeufuste lu nekk amna borom yi tiju kawé day bo ko te njambar sun borom féké day gëna taw fexé rek kon nak ñun ñëpp ñu yok la xassay ci yok passé bi té xamné diiné l'islam lañu leggël té kenn ku nekk day sunu borom war na la ko jaral ndax luy terang rek yalla defal na la sunu borom may na la jam jël sey morom bayi la fi indi na ci aduna boy la gañu bax ni indi la yonenti bu bax indi la gañu bax ni mo ñi don tuddu leg ko ci wax leg lañ joge fe kër maam alaaji ma don fa def lu melni li kon lepp luy teranga sunu borom defal nañ ko sahabatu kiram tour nañ seen der ci l'islam te ñoñe ñun ñepp luñ fi dan def lepp ño bokku l'islam ji moy yalla ko benn tam ño fi nek kon nak laxasu ak pestef lu ci way man doyul te xamne lu way def ci l'islam lu bari da nga def la la war rek yalla sunu borom jéggal ci barké bisbi ak borom bisbi te jéggal ñu ba faawu faalen suñu ak aduna al akhir bismillah duma assalamu alaykum wa rahmatullah serigne ibrahima mbay ñu ngi lay nuyu bax la ziaré ñi jëblu ci kaddu yi rek mu gaaw moy waxtu yi daaw serigne mam cheikh ibnu serigne sam dafé togon suñu borom dogal rek gi suñu borom jël ko mu fekki way jërëm yu bax yi ren gi rakam gi tok fi ñu ñaan togay bi yalla yag tabarkel ak cheikh ibrahim khadim rasoul serigne bi ñew ba ci dëkk bo xamni talibé serigne touba yu bo xamni yu bëgg cheikh ibrahim khadim rasoul la fekk ci ñema la ko nuyo le sank moy magi dëkk bi nga xamni ñoo sos liggéey bi di ay jambar bañ koy sos bo maam cheikh serigne sam sax daawu fi ñew suñu massaam dajé ñom magi ñom ñima la ko xam ñom baye mbacké ñom fallu ci ali touré jeurin yoyu suñu bari dañuy digël dañuy dajalal seen adbiya yonne ko senegal ci daara ay alcorane ñu jangat yeneeni kamilu adiyel ko serigne sam lolu sababu liggéey bi liggéey fofu la jossa non bo serigne adbi mi dik fop ci seeni loxo diko loxo bam yexi fi kon yalla barké kon serigne bi ñi nga fekk ci ni ay talibi serigne touba lañ yo xamni seen yu bëgg serigne touba li tax ñu bëgg serigne sam bay moy seen digëté ak serigne touba serigne sam dañ ci leral lo xamni ci ne eppul na baña xam lolo won ni ñak sobo ci serigne sam bay ñima ci xam yo xamni ci fi bari sa bu dikké senegal luñ sori da ñëwul lu ko ziaré barab serigne sam bay ko ñu ko war daaw dañ nga xam ñaari kurul yo xamni ci ñi ngi fi ci toy jotay bi touba ngi joggé ziaré ci ko ñu ko war limay wax ci serigne sam nak ma ngi déggalu bu baax xeyna bëgguma ko wona nekkal yu wala bu xeyna ma ngi koy bëgg nekkal yu moy Serigne Sam dafa parek Serigne Touba di analyser Serigne Touba lolou li misal bi moy kéro bi fi Serigne Sam jogé ben kilifa ba koy netal ba am ay fan né dafa gis Serigne Sam bay suñu borom lal lu melni geejgi la suñu borom lal
jël lu melni suuf si waxtaan la teg ci kawam, suuf si waxtaan la su nooy. Nee na mbooloom ko Serigne, mbooloom koo xam ne sen Serigne Sam mas naa waxtaan ba tudd sa tur, def nga sàppi suñu leer, sàppi suñu cew ci kaw géej gi. Ku Serigne Sam mas a tudd ci kaw suuf rek ngay yonent, ngay wan yu ngoy defu yàlla, ku mu mënta doon yaa ngi def sàppi. Ñëpp toog ñoo ñëpp taxaw di xaar Serigne Sam. Nee na keroog mi ngi déglu ci, mi ngi dégg bi ñu ni bisimilah Serigne Sam ngi ñëw. Bi mu nee tëdd mbooloo ne rang yonent yi ñëpp rang, ku nekk dangaa nuyu Serigne Sam Mbaye jox ko ab kado ba nitu yàlla yëpp jeex. Bi ñu mujjee Serigne Touba ci kaw la bàyyikoo yor yor mel nii laafi njugub képp Serigne Sam Mbaye topp dënn bi ànd ak moom gem ci kaw ne ko ba la suñu borom di bind maa taxul. Serigne Touba da koo këf ànd ak moom gem ci kaw ne ko ba la suñu borom di bind maa taxul ànd ak moom gem. Serigne Touba moo mujjee kado yi kon kon ñii taalib yi mel ci Serigne Sam suñu ñu koo bañ. Suñu ñu koo bañ am bëccëg la te Serigne Sam jariñ na ku nekk jariñ la ba ci Mame Cheikh mii nitug yàlla ku baax nekk ne man bi Mame Cheikh bi mu ngi la faram fi Serigne bi ñoo bokk toog keroog keroog ca guddi gi dama dee nitug yàlla ku baax mu ni ma bii dama dee Serigne Youssoupha Mbaye ci penku jumaa ji ma nuyonte moom pare mu ne ma daa am ku may jël si balaa jagasoo ci la Mame Cheikh laa ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Mbaye Cheikh signal laa sang bi Mbaye ñu ngi lay jaar baax mu am ñaari teew def rek ndax dañoo ni micro territoire ku am looy xalaat ci Serigne Sam Mbaye wala loo ci bargeloo mu mel ni rek Serigne Sam mas naa see di Serigne Abdoulkhadir Mbacke Ibn Khadim Rasulilah salaatu wa salaam bi mu ko seetsee nuyu ko ba pare bëgg a toog ci suuf Serigne Abdoulkhadir ni ko jubal wàllu ko ci toog ci suuf jubal toog ci kaw sa bàyyi Serigne Touba gërëm na la ngërëm kooku tax na ba Serigne Sam ni sama kaset yii ëllëg dana nekk seexu tarbiya wallaay am na ñu bëri ñoo xam ni fekkwuñu jamonoy Serigne Sam waaye defaru nañ ci kaset yi nga xam ne Serigne Sam wax na ko. Kon gërëm ko Serigne Touba gërëmoon gërëm daa di noonu sa mag ju baax ja yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko fii la toog ni Serigne Sam mas na ko wax ni àjjil ma sama mbubu mii di ko àjjile mbubu mi mu ni ko am nga ci yor àjj defal na la ci nga dugg àjjana kon dama dëggee loolu Serigne Touba moo nangu wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jërëjëf dina siraatal صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مبكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نغلين دنيو دين سيارة تبس بو تد بيغا خمنا نينكو جاغليل سرين سامباي دي جيتال تي نيو بي سرين إبراهيم مباي مي في توك ديب خليفام ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo jóge ci yeneen dëkk yu tàqalikoo fu mel ni Inkaak Palmaak Kalemior ak yeneen dëkk yi ñu ngi leen di sant soppe yépp te xam ne yéene ju mat rek moo tax ngeen ñëw ndax xam ngeen ne démb la daayira fi li ñu nekkoon heure bi démb def daayira kon nag lii ñu am ci aw nit bu ñu ko amee sopp ak pas-pas moo fi indi nit ñi kon ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen dénk bis bi luñ ci mën a jàpp nañ jàpp nañ ci gën a jàpp ndax liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala la kon ñu tàmbali rek barkeelu ñun nag Serigne Sam dañuy wax kan mooy Serigne Sam. Serigne Sam di bu ñu ko sañee wax kon dañuy wax ne moom pàggu teefu Serigne Touba la ndax yàgg ngeen a dégg ñu ne Mame Cheikh Mbaye dafa toog mel ne ku toog ay soxna ñuy defar gerte mu def nii mel ne lu gëmu bët xippi ñooñe di jël seen i bagage ñu ne ko ñu ne ko ah waaw mu ne leen ndax da ngeen di dem mu ne leen ah yow ko daamee da ngay nelaw mu ne déedéet saa mag yu tedd ji moo fi jaaroon di ma laaj aw turandoo mooy Mame Diarra moom Mame Mor Diarra moo tax bi Serigne Sam gënee àdduna mu tuddi ko Mame Mor Diarra mooy borom Sam moo tax ñu naan ko Serigne Sam. Xam ngeen ne kon loolu bi ci topp Serigne Abdoulaye woolu ab sëfëram ne ko demal Louga ci bu bàyyi Serigne Sam mu dem Louga fekk Serigne Sam di jàpp yor yor lu bari la sax ndax Serigne Sam dafa wax ne masaalikul jinaan kul Serigne Touba ñu ko bind gënoo ma koo dégg ndax Serigne Touba moo ma jàngal masaalik dem naa ci ay borom xam-xam yu bari ba ci ëmb dem sookoon ku siw kooku waaye taxut ma mën a dégg masaalikul jinaan xam ngeen ne bu ko déggudoon na mu ko war a déggee day bu ko bëggee traduire ci français du sotti waaye Serigne Sam ci gàttal ñetti xaaj la ko Serigne Touba jàngal
na fi la def limay def teud gi Serigne Touba mu ne ko da nga bëgg dégg masalik man ni may borom masalik jangal ko ci blim ba def ko ak limu jang lepp waye waxtu du laaj deug deug nam demé waye nal ñett yoon ko Serigne Touba jangal bi mu yewo Serigne Abdoulaye yoni ab serveuram ne ko Serigne Abdoulaye moma wu yoni neena na la jël step mo fi ba bi mu accé Touba mi ngi fek Serigne Abdoulaye ci qu'est-ce que ñëk gi neen bama sax kala wu yor masalikul ci nan ci loxo bi dafa accé mu ne ko am borom neena nga xamlé ko bi ci dess kon waré lén lén wax ci Serigne Sam bi ci dess nak kon amna kon ma fi ci dëkk bi ñu nekk marché mu ne ma man di ma wax ko jaan ak Serigne Sam gi mu ne ma dana ñu mu ne man di Serigne Sam gënt na ko gis mu ne ma ndax mas nga mas lu jëge aljanna ma ne ko dédé mu ne ma ni loxom bi ne ko loxo bi gëna loxo bi ne ko fonal fi néna mu fon ndax bëgguma waji xamna lu ko lett lu bari ñu xamu tuna mu ne néna mu fon waye xam gum xey amu ci adu néna may ban nax niku ban kadeel yow ndax gogu amu ci aduna neena bama yewu mu aksi fi ci sama ndal bopuli neena ma yewu na lu yegg manam xetu aljana ne xet bi ma Serigne Sam mu fonal ci loxo bi mu ne ci mom bi ci dess kon ñu wax Mam Cheikh Mbaye rek ci gattal Mam Cheikh Mbaye de xam ngeen moy wajuru Serigne Sam te amna fu mu jaar ak Cheikh Amadou Bamba lepp xam ngeen ko sabab bi Mam Cheikh Mbaye nak dafa am ñet talibem yu ko liggeeyalon ban geureum ko ban geureum leen kenn ki Mam Matar Adama la mam la ci man mo yof sama yaay nek ci nekkon mukh mukh kenn ki mam jaga fall nekkon kokki kenn ku defena mam baba fall ñu ñew gor yar seeni gilem gor ngeer rabal ko ñi ne nañ sax wala door door bam mam cheikh mbay ñew wër liggey bi xol bam ag dal dina leen wax leen lu ngeen bëgg mam matar ma dekk mukh mukh ne man fa nu guddu mam alay jaga fall mo gëna yaatu ñaan ndax koko ci traitant ya la bokkon ñu don pessel gert gu tuba bi ba legui ni keureum gi nekkon chairman bimu gaño jaay lañ ko lu mat 11 millions sama xarit moko don waxale sax waye waxale wa da bari won luñ fay keneen ñew fay xam nga ne keuruk Allah gogu ci commune ñi fay ko 11 millions bi ci dess keneen ki nak waye histoire la rek mom soxna mo fayon te jamono jojo soxna yomb Mam Cheikh Mbaye nako yow lo bëgg ay bobo lolay soxlam bay dem ba mi nga xamne moy bay Elay Ndiaga Fall ki traitant bi moy bayam netti nako buntu keur Serigne Abdou Salam Mbaye ci bir keureum ci gundi gam neena mam ba fall moy bam joge ci liggey ba accé ci keur gi fekk na soxna ci ñibbi ci na di balé keur gi bay tal reer bi ci dess mom mom lay daanel Serigne Saliwu lo né turundom sala lo bel gerke lañ koy wax ancien combattant la won dafa demone ci xexu France ba yag fa lol ñepp ñew ñom ñew mam kuro jogel bel gerki dem Louga fekk fa Mam Cheikh Mbaye niko ah sala day ñu bari ñepp ñew nañ waye mom ñew kon nit ñi na ngeen tonk seen wajuri rawat na nday ndax yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena al jannatu tahta aqdami ummati neena aljanay dom mi ngi ci ndegul ndayam kon ci gattal rek way xam nga wax atam bi du laaj nañ ko bëgge lepp legi mam kure ne ko sala day ñepp ñew nañ mom ñew Mam Cheikh Mbaye nako luy ñëk ñor ci nawet mu ne ko xana sepp mu ne ko bu ngeen ñame sepp te gisu len ko uti len benen serigne bu ngeen ñame sepp te gisu len ko uti len benen serigne bu ngeen ñame sepp te gisu len ko uti len benen serigne mam kure juge belgar ki juge Louga dem ñibbi belgar ki bi sepp ñoré bam jëlé ndabam dem ci walel wa wat ñew fa ci yene tal ñar bim accé baye sall la fekk ci kër gi baye sall bam ko waxé dafa sokku sokku wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amon na yene wax lu bari waye ta yataay bi laaj ndax señ mbacke mbay mi mo wara def waxtani kon guddu gatt bule amna lu ci deung sama ñak xam xam ñak fasaha la waye bude amna lu ci leer barke señ Sambay la yalla ak barke señ Sambay mo la wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh señ mbok señ soppe ñang baye sam